bind naa ko ba pare léegi dañuy utiliser prononciation bi ak ni ñu koy bindee si espagnol xam naa ni dina wuute loolu ak ni koy français di bindee ak anglais ak german. So léegi dañuy tàmbali. País mooy dëkk. País mooy dëkk. Idioma mooy làkk ba nuy làkk si dëkk ba. Capital mooy capitalu dëkk ba. Habitantes mooy waa dëkk ba ña léegi bu ñu ñëwee si fii dañuy am Espagne mooy dëkk ba. Espagne espagnol mooy làkk ba. Madrid mooy capital bi. Espagnol te fii dafa xaw niru. Espagnol mooy góor ña góor ko fa dëkk. Española mooy jigéen ba fa dëkk. léegi bu ñëwee fii Estados Unidos mooy Amérique si espagnol. Inglés mooy làkk ba. Inglés bu ñu ñëwee si capital bi Washington mooy dëkk ba. Americano mooy américain. Americana mooy ku jigéen ki. Americano mooy ku góor ki. Americana saa yu jeexalee a rek nanu bàyyi ci xel xam ni jigéen la féminine la ya léegi bu ñëwee si fii Sénégal mooy dëkk ba. Wolof mooy làkk ba. Tienen otro idioma que no sea wolof. Y Dakar es el capital de Sénégal mooy capitalu Sénégal. Sénégalais mooy ku góor ka. Y sénégalesa mooy ku jigéen ka fa dëkk. bu ñëwee si fii Australia benn continent benn kii la dëkk bu nekk Océania jàngoon nañ ko mi ngi ci dernière vidéo bi nu mujj jàng. English mooy làkk ban fay làkk. Canberra mooy capital bi ñu bari nag dañ koy jaawale ak Sydney es el punto capital el capital más poblado mooy capital bi nga xam ne moo ëpp ne Sydney. léegi bu ñëwee si fii australiano mooy góor ga fa dëkk. Australiana mooy jigéen ba. bu ñëwee fii China mooy dëkk bi. Mandarin mooy seen làkk mooy làkk bi ñuy làkk sa China. Peking mooy capital bi. Chino mooy góor ki. China mooy jigéen bi. bu ñëwee ba si fii am nañu tamit Arabia Saudi mi ngi ci Asia. Arabe lan fay làkk. Riyad mooy capital bi. Saudiano ou Saudiana. bu ñëwaatee ba si fii dañuy am Russia dëkk bu nekk si Asia la. Russo mooy làkk bi. Moscou mooy capital gi. Russo mooy góor ka fa dëkk. Russa mooy jigéen ba fa dëkk. bu ñëwaatee si fii am na ni Mauritania mooy dëkk bi. Hassania mooy làkk ban fay làkk. Nouakchott mooy capital bi. Mauritano mooy góor ka. Mauritana mooy jigéen bi. léegi bu ñëwaatee ba si fii nu jox leen tuuti exemple mu gën a leer ci bopp yi na. Ok, nanu bindaat tuuti ejemplo. Por ejemplo, vamos a borrar todo. Nanu far lépp, vamos a borrar todo. Donc fii dañuy la capital de Italia es Roma. Capitalu Italie mooy Roma. Capitalu Italie mooy Roma. La capital de Italia es Roma. ¿Cómo se llama la capital de Dinamarca? Dinamarca. Y dafa am interrogación, laaj la. ¿Cómo se llama la capital de Dinamarca? Capitalu Dinamarca nan la tudda? La capital de Dinamarca se llama, capital de Dinamarca se llama Copenhague.
Copenhagen si llama Copenhagen. Bueno, si fii nii comment se llama da ngay def dëkk bi pare nga def capitale bi